allez-y. am xëy na benn jàngat. le 21 octobre bii ñu weesu ci la bind sur sa page Facebook mu ne metti na lool nga doon ndaw si réew yaakaar ju bari aju ci sa kaw. aju ci sa kaw nga am jom ju mat sëkk teg ci ba noppi te mënoo sottal dara jafe-jafe yu ni mel tàqale na ndaw ñu bare ak seeni mbokk. ñii mu sóob leen ci géej gi ñii mu wëlbati seenum xel ndaw yu ni mel nag ku leen mënul dimbali mënoo leen a dalal war a moytu di leen yedd mbaa nga leen di àtte maanaam jugé. ndax loolu bu yokkul seeni jafe-jafe rek. du ko wàññi mu signé ko Sénégal du réew. moom te Papito Kara moo bind loolu. le 21 octobre bii ñu weesu. quelque part moom ñun ñi naan on cherche une réponse qu'est-ce qui s'est passé dans sa tête moom il l'avait déjà dit. le 21 octobre. wax na li ne. il y a même pas près de 2 semaines. d'accord xam naa maam Birame dina ci ñëw léegi parce que ça me semble être une réponse même à beaucoup de questions yoo xam ne ñun suñu bopp dañu koy posé wu lan moo tax mu dem lan moo tax mu dem alors bala ñuy agsi ci ñoom maam Birame ak Pape Sané ñu continuer ak suñu invité yi ñu bari dañu wax ne Momar Ndao que ni Papito Kara au-delà que immigration clandestine bi nga xam ne ñu bari nee nañ tey Papito Kara c'est le visage des drames de l'immigration clandestine ñu bari ne plus que ça c'est le visage même des drames yi nga xam ne moom la jeunesse sénégalaise di subir depuis quelques années parce que Yéhoume mi ngi koy fàttali léegi il a été arrêté envoyé en prison ci loo xam ne moom dafa yaakaaroon ne am pool rek ñu poursuivre ko pour diffusion de fausses nouvelles téye ko prison 6 mois après libéré ko on ne s'est jamais interrogé pour xam ba xam est-ce qu'il a pu reconstruire sa vie bi ñu waxaatee ci Papito Kara rek mooy des na ci géej gi est-ce que effectivement mënuñu ko boole ci xale yi nga xam ne ñii ñi ngi ci prison yi tey ñii daw nañ génn réew mi. jërëjëf sëñ Moustapha d'abord dag may permettre. ma jaale famille Papito Kara jaale également. famille bépp doomu Sénégal bu des ci géej gi parce que da nga bugg a tekki dinaa la ñaan aussi. nga permettre ma daal di massawu coono également seeni famille di leen di wax ne yal na leen yàlla dimbale ba seeni doom yaakaar yi ñu amoon pour dugg ci géej gi yàlla fajal leen ko ba mu mat sëkk. amiin ba loolu weesoo lii dafa wane ne le président Macky Sall liggéeyam certificat d'échec dafa teew. certificat d'échec. dafa def bilan. def nguur 2012 ba 2000 actuellement. 23 mu waaj a jeexal 2024. jëloon des engagements waxoon ne na yóbbu réew mi ci yoonu yokkute. yoonu naataange waxoon également que ne réew mi dina ko yóbbu ci émergence. muy tubaab naataange ci wolof. tey ñu jàkkaarloog ay ndaw yoo xam ne ñu ngi génn par benn li ëpp di dee te kenn du ko xam. li ëpp également li ci des akas néew di li yegg leneen li ëpp également di yegg di dee. donc seen i mbokk dañuy jékki-jékki rek ñu ne leen seen doom ji des na ci géej gi mu nekk ay ndaw yoo xam ne ñu ngi leen évaluer actuellement ci recensement bu mujj bi. ci environ 19 du moins 8 millions de Sénégalais. moins de 19 ans généralement. ce qui veut dire que Sénégal tey dafa am ressource bu rëy. mu di am ay ndaw yaa ngi dégg Espagne mu ne dafa soxla ay ndaw yu ñëw liggéeyal ko. li Espagne tollu tey ci développement Sénégal yeggagut fa. li tax mu yegg fa mooy ay doomam yu muy liggéeyloo. Espagne. boobu noonu comme yeneen réew yu nekk Europe. donc doom yooyu ñuy liggéeyloo ñun dañ ci am ñu toog ñu waroon leen liggéeyloo teg ay politique yu tax ñu liggéeyloo ko te nag duñ demee amuñu nu ñu leen liggéeyloo. ressource yaa ngi fi. opportunité yaa ngi fi mais nguur gi liggéeyam moom moo des donc kooku pour ñun certificat d'échec la kooku mooy premier point bi ñu noté. deuxième point bi mooy Papito Kara wala boog jeunes yu bëri yu amul tur yu Papito Kara dañu c'est-à-dire nekk moom ci boppam dafa représenter jeunesse su Sénégal bi nga xam ne dafa engagé ci réewam. ne man li xew ci réew mi dama ci indi saafara ci ni ma toll. fi ma toll ak li ma ci mën. di ci xëy di ci gont di góorgóorlu di jàllale yenn information yi mu jàpp ne yii nii moo waroon a jàll et cetera à sa manière ñu jàpp ko tëj wax nga ko li ci am ni mu demee est-ce que suivi bi am na suivi psychologique bi ban modèlu détenu politique lañ ñuy génneel tey buñ ko tëjee ba pare. kooku également c'est des questions yu ñu war a mun a laaj. alors que c'est des détentions yoo xam ne pour yar nit ki la pour tëggaat ko pour mun ko dugal ci société bi kooku nekk également beneen question bu mun a tegu beneen question bi mun a
tegu moo di tey dañu wane ne jeunesse su Sénégal nekk na ndaw boo xam ne tey commencé na yeewu li am bitim réew mu di ko gis ci télé yi di ko gis daf ko soxla ci réewam. buggu réew mu gën réew mi muy dund. buggu liggéey buggu teral seeni waajur yooyu noonu yëpp kooku kenn doot ko wax kenn. donc situation boobu bu dajaloo nga gis ne tey jii nii amuñ solution état bi ñu fi nekk donc boobu noonu également c'est-à-dire pour man. c'est clair bilan bi certificat bi leer na maintenant nag. li ñu war a def mooy woo ndaw ñi. pour ñu bañ a jël solution boobu. kan moo leen di woo kan mooy woo ndaw ñi pour ñu bañ a jël solution. ñun déjà ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. ñun on les donne des solutions. li ñu njëkk a def mooy d'accord ne ndaw ñi dañu war a liggéey c'est des ressources yoo xam ne dañ leen war a utiliser. joxe nañ nan lañ koy liggéeyee fan la ñuy jaaralee ba ñu am liggéey ak yooyu doonu kooku dañ ko wax ba mu leer nañ benn. ñaareel bi ñu ne donte nit ki dina am liggéey mais dina am bëgg-bëgg c'est-à-dire ci bëgg-bëgg nit ki la tukki. dem xooli leneen. su loolu amee dañu war a organiser tukkeem fu muy dem nan lañ koy négocier nan lañ ko war a organiser lan la fa war a fekk. ñu négocier ko ak état yi ba mu leer nañ. ba foo taxaw ne man passeport u Sénégal laa yore ñu respecté la comme nañ ñu respecté woon. ensuite bu ñu fa nee ñu organiser nan lañ fay nekkee. nan la ñuy liggéeyee foofu nan la ñuy organiser wu ba préparer seen retour ak yooyu noonu yëpp fi may daanelee mooy. d'accord bu ñu paree loolu ñu préparer nag seen retour seen wëññeeku bu ñëwee fekk seen kër pare. seen lépp pare ñu intégré waat société bi. donc yaakaar naa loolu bu ñu ko indee. dina wàññi saafara yi dinañu permettre dootuñ nekkati rek di jooy ñoom Papito Kara. très bien Alpha Sarr dégg nga bu baax li mu wax est-ce que suñu déggee le chef de l'État mu wax ne dem bi.